Ramadan yërmande fees na ko. waaw ah kooku ñëw ah war ngaa yóbbante dara de. wax dëgg yàlla. war ngaa yóbbante dara de. boo ma yóbbante sax nga yóbbante sa ndey man soxla ma xaalis bi sa ndey laa koy jox képp. te it comme wóor si woon na nga fexe ba correcté gi ñu ne nga nga correcté si. dégg nga am gàmmi gi rek nga bëgg faa dëkk. ah yow yaay ñi dem réew ma sànq yow rek yaay ñi dem réew ma du ñëwati ah waaw baax na dégg nga li ma la wax baax nag dégg nga de jërëjëf. laaj ko ñaata la yóbbante balaa ngay ko bëri. naa ñu gën a. dal nga maa triant xam naa ne. triant bu ma la def ànd ak yàlla xaaral ba mu ñëw rek bu ñëwee nga yor si. waaye sa lii de moom. nga koo changé nag. sa lii kenn xamul lu mel kenn yëngatu ko nag. mi jaay li muy lijjanti kii. la li muy lijjanti li ko xamal. yow mi jaay da ngaa bëgg lu bon rek yow moom. kon lii xamoon ni. lii nii. nga wax dafa ñaaw. li koy baaxul nag xam nga ne lii baaxul. léegi lijjanti ma benn dégg nga. naa la waxal benn affaire de. xaar fi màggat rek. màggat. moo waay ci lu rafet. yow kay xaar fi màggat rek. yàlla na nga gudd fan lool. amiin ñu bokk. boobaa nag du la saboté màggat. amiin ñu bokk. jege sa borom Ramadan yërmande fees na ko. yow gàmm gi nga asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Moussa Diallo. Moussa. alhamdulilah. waaye maa ngi lay ziare. naka coono yi. maa ngi ziare bu baax. maa yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. alhamdulilah bisimilah. na nga def. maa yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. alhamdulilah. sant bu baax. naka mbokk yi. sant yàlla rek. maa ñëpp a ngi si jàmm. alhamdulilah. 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 ñëpp a ngi si jàmm. ñu naan si jàmm. alhamdulilah. ak yoonu métti sax. wallaay. ak coono bu jeex sax. alhamdulilah. foofu nag yoon dafa néew. métti damaa jëloon am ngooñ. waaw. taale na nawet bi bëgg jóg foofu. waaw. man nag booy dugal. bala maa ñëw. si koor gi nii. am na Saalum moom. dafa xaw a métti lool. te ñoom bëgg a mbay nag. wallaay moo tax kay. noo def waay sant yàlla bu baax. na mën na la de. maa la de. na mën na la lool. yow daal chaque jour nga demee sa kii rek. yàlla na yàlla dafa jàmm. amiin kontaan naa ci yéen de. démb rek. mi naa ma nijaay. Moussa yàgg na fa de. dëgg la de. maa ko Moussa de xam nga Moussa boobu la bu xasee de moom dem na rek. wallaay gis nga de. ñoo naan si jàmm rek. ñoo naan si jàmm baax. alhamdulilah. sant yàlla ana dimba ji. yëpp ngi fi. mën ngaa jaar dimba rek. dama indi moo raaw dimba. xasam dimba laa la indi mu doy macha allah. xasam dimba de baax na. fekk sa jonk ma ji. wallaay. wax dëgg yàlla moom tamit fay ree rek. ndeysaan xam naa ko ñu deral la. waaw. waaye garab yi mu indaal bu soobee yàlla. baax na ci tànkuy xar. waaw. ak bët yoo xam ne mi ngi xaw a bémpil nii. waaw. ak noppi kotom. waaw. xam naa sa waa ji di yeex ndox mi dafa xaw a waru si. waaw bu ciy raay bi say bëccëg rek. baax na ci moom. moom nag comme doomu nijaay la jàppee. waaw. doomu nijaay la ko jàppee. baax na. wallaay. te ñun bu ñu jaay ko suñu jaay yàgg. yow kenn gënu la yow. am na amul solo ndax wax sa baaxu maam. wàññil sa baax dara. dëgg la de. jërëjëf. kontaan naa ndax waa Saloum nag. alhamdulilah. alhamdulilah. ma ko de tàng rek Saloum. ak suñu fi mu toll nii maa ngi ñaqatee xet. wallaay dafa tàng. tegle bii kay yëgul tàngaay tegle bii. alhamdulilah. tegle bii kay yëgul tàngoor. kii moo féex rek. nit ku téexati kii daa ko jot ak moom. yaa ko tooñ.